bismillahi irrahmani irrahim allahuma salli ala sayidina muhammadin ilfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq naasiri ilxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. téere bi ñu bëgg a jàng ayyuhal walad di téere bu gàtt ci ay baat waaye bu yaatu ci ay maani bu bari njëriñ. ki ko taalif di xujjatul islaam, turu rëy la nag. xujjatul islaam mooy la preuve de l'islam, maanaam bokk na ci ñi nga xam ne yàlla may na leen ci xel, ci xam-xam, ci jub ak ci mbaax. loo leen gis rek nekk gañ ca nekk preuve la ne loola dëgg la. loolu bokk na ci li tax ñu tuddee ko xujjatul islaam. maanaam ku mel ni imaam Ghazali doo ko gis ci lu awut yoon. loolu nag lu rëy la, ndax lislaam soxlawul kenn. bu nit amee solo bañ mën koo waxal loolu mooy yàlla def na ci moom ay jagle yu rëy rëy. imaam Ghazali doon kéemaan ci xam-xami jamonoom, moo xam philosophie, te boobu buñ ne philosophie mathématique ci lay dugg, astronomie ci lay dugg, xam-xamu logique muy mantiq ci lay dugg. mayoon ko may yu rëy rëy ci littérature, ci ilmu alkalaam nga xam ne mooy li ñu tuddee théologie, ci ilmu tasawuf, surtout ci ilmu usulil fiqh. waaye nag may yi ko yàlla may ci wàllu yar ruux ci la fës goo xam ne tax nañu fàtte yépp, te looloo yeey nag. ndax xam-xam lum bari bari su ruuxu boromam yaruwut du xam-xam. su mënta yare it xam-xam ba xam-xam bu gàtt la. Alaaji Ibrahima Sakho daan wax ne mbaax lum baax baax su yemee ca borom mu ne mbaax googu mbaax gu bon la, ndax mbaax dafa war a jéggi borom. ki taalif téere bi kon mooy al imam Abu Hamid, mooy dàkkantalam. turam mooy Muhammad, turu baayam di Muhammad, turi maamam di Muhammad, turi maamaatam di Ahmed. foo déggee Muhammad ibnu Muhammad al Ghazali mooy al Ghazali mu mag mi. foo déggate Ghazali xamal ne kii lañ ko tudde. mu cosaanoo nag fu ñuy wax Tuus. baayam teel fee jóge, waaye ngéeju woon mook mbokkam Ahmad ñu jàng, yàlla dimbale leen ñu jàng ba géeju. yàlla booleel ko gannaaw njàng ma xel mu réeréere, mu mën a mokkal waaye mën a jàngale. wax naa leen ne bokk na ci li sabab mën a mokkalam, bés dafa nekk di tukki, ay bandi dogale leen jël seeni bagage. ba muy saraxu pour ñu delloo ko bagage am, ci la ko
ki yilif gang bi laaj lu tax mu ne ko ndax li nga jël li ma jàng yépp da cee nekk. mu ne ko ban xam-xam mooy xam-xam boo xam ne suñ ko sànni woon dootoo ca xamati dara. daal di ko sànni sàg ba. nee na mu ne kii de xam naa ne yàlla ko yebal. ca la fas yéene ñetti at ya ca topp lu mu jàngoon rek mu fexe ko mokkal. moo tax kenn melul woon ni moom ci xam-xam Imaam Ghazali rahmatullah alayhi. bu ñu nekkoon di waxtaane mbirum xëy na dana jël xalqa bi yëpp, waaye bokk na ci li ñuy jàpp mooy turam, ndax du nekk rek ay darsu yu ñuy jàng rek dem. damay ñaan ku nekk ci ñun jël ay notes. turam naka la, ndax danaa ko laajtewaat, wala sax danañ def ay test yoo xam ne dañuy jël ci liñ jàng di laajte ndax loolay tax njàng mi sax. kan moo mën a fàttali turu Imam Ghazali? Abu Hamid duru baayam ibn Muhammad. maam Muhammad, baayam Muhammad, maamam Muhammad, maamaatam naka? Ahmad. maamaatam Ahmad. am na it frère bu tudd Ahmad. frère booboo ko njëkk nag ci wàllu tasawuf. waaw mi ngi juddu woon 400 ak juróom fukki at gannaaw gàddaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam 450 gannaaw gàddaay yonentu sallallahu alayhi wa sallam. nga gis ne bi mu fi jógeek léegi jege na junni at, ndax tey ñu ngi ci 1445 gannaaw gàddaay yonentu sallallahu alayhi wa sallam. boo bëggee xam nag at moomu ci atum jant bi mi ngi nekkoon 1058, maanaam junney at yu teg juróom fukki at ak juróom-ñett ci calendrier bi ñuy wax Common Era CE ci la juddu woon. am na sax ñu ne 451 la juddu mu tombeek 1059, waaye 450 moo gën a siiw mu tolloog 1058. bi mu fiy jógee mi ngi fi jógee atum 505, maanaam juróomi téeméeri at yu teg juróom gannaaw gàddaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon ñaata at la jund? bu fekkee 450 la judd jógee fi 505, kan moo ñu mën a dimbale ñaata at la dund? 150. 55 ans. 55 ans. ok 55 ans, maanaam jaloore yi ñuy waxal Imam Ghazali yëpp dundam gi paasewul juróom fukki at ak juróom. te loolu kat soo calculer atum weer wi la, ndax bu dee atum jant bi mi ngi fi jógee 1111, junne ak téeméeri at ak fukk ak benn gannaaw gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. 1111 boo ko génnee ci 1058 lu ciy des? cinquante-trois ans yu teg as lëf la dund, ndax xam ngeen ne kat atum jant bi moo gën a gudd atum weer wi. yàlla wax na ne asxaabul kahfi sax nañ ca caverne ba ñetti téeméeri at
mu ne wasdaadu yokk nañ ci sax tisaan yokk nañ tisaan juróom-ñeent nga déggee ci ne ñetti téeméeri at yoo am ci atum jant ñetti téeméer ak juróom-ñeent la ci atum weer téeméeri at yoo am ci atum jant téeméer la ak ñett ci atum weer moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy wax ne 63 ans la dund 63 ans ci atum weer wi waaye bu dee ci atum jant bi passé wol 61 yu tekus lëf sallallahu alayhi wa sallam kon imam Ghazali mi ngi judd 450 jógee fi keñ 450 ci hijriya jógee fi 505 505 macha allah muy 1058 ci atum jant mi jógee fi 1000 lan 1111 1111 diggante gàtt suusukat ci la dund gannaaw bu mu wëree àdduna yépp nag diggante tuus gi mu cosaano Naysaabuur gi nga xam ne sëriñam bi gën a mag ci wàllu ilmu usulil fiq ak yakoni fala nekkoon di imaamul haramayn al Juwayni ni muy demee Baghdad bay jiite nizaamiya nga xam ne tey moo ëpp daraja ci jamono jooju Oxford University ba ni muy xëyee rek ba lépp dem sóobu ci yoonu yàlla ba ni ko yàlla maye lim koy may ci wàllu xam yàlla ak xamale ko ba liggéeyam yu rëy yooyu te bokk na ci gën a ràññee ko ilmu Ihyaa Ulumuddin bu dee ci ilmu usul bokk mustasfa ak fànn gune ci jamonoom bind na ca ba mu demee nag ba yooyu yëpp am ci la dellu ci dëkk ba mu cosaanoo muy Tuus daal di fa nekk ak i dongom di leen jàngal ba sama borom tabaraka wa taala aleykum salaam papi ana ni ngeen ma jëndal balaa moo gaañu ne ñu bésu altine la jamonoy suba mbokkam Ahmad mu ne sama mbokk Abu Hamid dafa jàpp julli daal di ne indil leen ma sama malaanu càngaay ñu indi ko mu fóon ko teg ko ci ay bëtam daal di ne sam'an wa taa'atan li duxuli ala al malik sam'an wa taa'atan dégg nañ ndigal li te nangu nañoo topp ndigal li pour dugg tey ci buur bi maanaam wuyu ji yàlla baat yooyu la wax nee na tàllal ay tànkam jublu xibla nee na yàlla yóbbu ruuxam booba fajar gi jeexagut maanaam bët setagut nee na balaa moo faatu am na ku ko laaj ci ñi nekkoon ak moom ne ko dénkaaneel mu ne alayka bil ixlaas maa ngi lay dénk ixlaas sincérité ak sa borom alayka bil ixlaas baat boobu ñu ne moom lay répété ba ni mu wuyoo boromam rahmatullahi alayhi wa radiya anhu Tuus nag ci jamono boobu mooy fi ñu daan wax Faris digg boobu di Iran jàpp ba Afghanistan yëpp ci Faris la waaye tey Tuus géographiquement mu ngi bokk ci dëkk bi ñuy wax Iran kon ci gàttal kooku moo doon imam Ghazali téere bi nag wax nañ ne dafa am benn dongoom bu ko bind lettre pour mu dénk ko ci la ko
bindal téere bi wala lettre bi nga xam ne booy xool da nga gis ne ndénkaane yi ci nekk mat na 20 ndénkaane ak nangam jàng de yaa ngi gis de yi nag dañ ko title ni mais moom ba muy wax bindul dénkaane benn dénkaane ñaar dénkaane ñett waaye ñi sharxa ak ñi def commentaire ñoom ñoo ko defee nii ngir mu yomb xam naa sax version arabe bi laa leen waroon a indil ndax yéen ay làkkikati yaaram ngeen lii nii yëpp ça parle de imam Ghazali rahmatullahi alayhi soo ko defee da ngay gis ne ndénkaane bu njëkk bi daf ñuy delloo ci waxyu gi révélation dana ci wane ne lépp a ngi ci li yonentu wax ba pare sallallahu alayhi wa sallam ñaareelu ndénkaane bi dana laal lu lii nga xam ne mooy am solo gi waxtu am solo ñetteelu ndénkaane bi dana aju ci xam-xam ñeenteel bi yërmande yàlla ak jëf gi nga xam ne mooy ànd ak moom juróomeel bi évaluation nit ki fu mu toll war na di taqyim di évaluer boppam juróom benneel bi am solo gi yéene am solo juróom ñaareel bi préparer li ñoo tuddee dee juróom ñetteel bi wëttandiku ak nafeq juróom ñeenteel bi jëf fukkeel bi bàmmeel fukkeel beeg ñaar wala fukkeel beeg benn xabru fukkeel beeg benn néewal nelaw fukkeel beeg ñaar tudd yàlla fukkeel beeg ñett tahajjud te mooy julli guddi fukkeel beeg ñeent conformity te mooy ak topp te bañ a sos ndax diine lépp yiw ci diine mi ngi ci topp li yàlla wax ak li yonantu sallallahu alayhi wasallam jàngale waaye musiba bépp musiba mi ngi ci sos alxayru kullul xayri fi ittibaa'i wa charru kullu charri fi ibtidaa'i waaw fukkeel bi ak juróom ash-sharia te loo fukkeel bi ak juróom benn pas-pas bu mucc te wér fukkeel bi ak juróom ñaar ak ànd fukkeel bi ak juróom ñett am guide spirituel bi ñoo tuddee sëriñ fukkeel bi ak juróom ñeent referral loo am solo la ñaar fukkeel bi mooy dana wax ci wàllu laaj and rational questions ñaar fukkeel bi ak benn bi ak jaamu devotion wala devotion ñaar fukkeel bi ak ñaar naka lañoo saafara xol bu feebar dana ca tudd ñeenti yëf ñaar fukkeel ba ak ñett dana wax ci importance of contemplation ndax dhikr baax na waaye fikr lu am solo la ñaar fukkeel bi ak ñeent ad du'a muy ñaan
muy ñaan. aha kon nag ñu neena bismillahi rahmaani rahim i'lam ayyuha alwaladu almuhibbu alazizu atala allahu taala baqaaka bi taatihi. bàyyi leen ngeen xool anglais bi li mu wax foofu mooy dafa ayyuha alwaladu almuhib, yow sama doom ji ma sopp te ma sopp ko manit, al aziz mi cher lool ci man, ataala allahu taala baqaaka bi taatihi. Yal na yàlla guddalee sa fan topp ko, parce que gudd fan gu àndul ak topp yàlla kat amul njëriñ. wa salaka bika sabila ahibbaihi, te yal na la yàlla sóob ci yoonu ay soppeem. My dear son, may Allah subhanahu wa ta'ala grant you a long life as his obedient servant, and may he place you in his service alone. وَسَلَكَ بِكَ سَبِيلَ أَحِبَّائِهِ, and may Allah tabaraka wa ta'ala guide you to the right path of those who love him and are loved by him. mu ne ko xamal anna manshura an-nasihati yuktabu min ma'dini risalati alayhi salatu wassalam. Know that real advice should be sought in the mine of revelation and the sunnah of Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ne ko xamal ne ak laabiir wala laabiir dëgg la ca am solo ci yonentuk gi lañ koy jëlee sallallahu alayhi wa sallam, wala ci yonentak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ci mbellitu risaala yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw laa biir daal dëgg-dëgg mooy li yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi. bu koy laaye biir ni nanga ko laaye biir lool. mu ne ko in kaana qad balagaka minhu nasihatun fa ayu xaajatin laka fi nasihatin. su fekkee ne nasiha yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jot na la, kan laaye biir nga soxla ci moom. maanaam su fekkee ne li yonent bi indi jàng nga ko, loo may laajee xalaat ban conseil nga soxlaati ku jot conseil yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wa in lam yablughka, su fekkee ne nag laaye biir yonent mosul laa jot, fa qul lii wax ma maada xasalta fi hadihi sinin almaadiya, wax ma lan nga am ci at yu weesu. su fekkee ne yow li nga dund yëpp amuloo accès ci laaye biir gu mag gi di jàngale yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax ma bon lan nga nekkee woon ne dund moom defuloo ko. ndax dund dëgg-dëgg mooy dundee njubal yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. su fekkee ne yonentu sallallahu alayhi wasallam li mu wax dégg nga ko, jarul nga may laaj, doy na laa biir. su fekkee ne déggoo ko, wax ma lan nga am bon, lan nga liggéey ci sa dund. waaw conseil bu am solo la. waaw even advice from the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam to teaching has reached you. What need have you of my advice? And if not, then tell me what you have attained in these past years. And de xawma ku jàngalem yonentu sallallahu alaihi wasallam jotut lan nga jàng, lana la jot. boobooy bu njëkk bi. ñaareel bi mu ne ko ayyuhal waladu min jumlati ma nasaxa bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ummatahu alaamatu iraadillahi taala an al abdi ishtigaaluhu bima la yaani. bokk na ci
li yonentu sallallahu alayhi wa sallam laay biir aw xeetam mooy laay biir gii mooy calaamatu icraadillahi taala an al abdi ishtigaaluhu bima la yaani signe màndarga bi wane ne yàlla du mooyu na ab jaamam mooy jaam bi di soxlawoo lu ko concerné wut saa yoo yégee ne yaa ngi ci lu sa yoon nekkul nee na xamal ne yàlla la du mooyu ne ku yàlla jox një dootal leneen. The sign that Allah tabaraka wa ta'ala has turned away from his worshipper, his servant, is his busying himself in something that does not concern him. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani bokk na ci rafetu lislaamu nit ki mooy mu bàyyi lépp lu ko concerné wut waaw waaye dañoo nekk ci jamono nag distraction, we are so distracted ba nga xam ne nekk ci lu ñu concerné sax daanaka duñ ko mën wante léeg-léeg bu ma nit ne application yi biyoon nga ma ci kii pour ma mën a improve sama alquran dama lay wax ne man de su doon man da ngay wut a hard copy ndax téléphone yi boo dee jàng alquran da ngay commencé rek notification yi commencé message WhatsApp fii message leneen ak leneen ak leneen before you know temps bi yëpp dem before you know da ngay fàttali ne sax yaa ngi doon jàng alxuraan yaa ngi ci leneen moo tax sànq maa ngi wax soxna Ndey Faatu bi doon laaj suratu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li muy wax bi ñu ma ne aaya ba ca mujj de ñun lay waxal wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum su ngeen dëddoo su ngeen joxe gannaaw yàlla su ngeen bàyyee li ngeen war a def nekk ci leneen lu dul li ngeen war a nekk ma indi ñeneen ñu remplacer leen ci farata bi ngeen war a taxawee te jamono bi ñu toll farata gënul nekk farata taxaw suñu mbokk yi ca Palestine yi ca Gaza waaw ñu bari xëy na def nañ waaye mbir mi bu yàggee rek dafay dem ba mu mel ni lu normal la loolu nag musiba la waaye jamono bi yàlla dafa mel ni daf ñu remplacer ak le mouvement estudiantin bi jógee ca Columbia te xam ngeen Columbia University université bu am solo la ci wàllu googu xam nga daanaka bari na lu soppeeku ci Amérique yëngatu étudiants yi moo ko soppi xam nga jamono Vietnam war bi booba dañ doon obligé bépp étudiant bu am defe naa 20 jàpp 25 ans bu ñu kiwee sa tur génn rek da ngay dem étudiant yëpp génn ba gannaaw ga yëf ya ëpp loxo ba am ñuñ ca rey sax bi National Guard bi génnee te tey jii am na ñuy wax waxi dof yooyu ne nañu woon National Guard bi ñu intervene waaye fuñ mujjee dañu mujj ñibbisi naka noonu bi ñu reyee Dr. Martin Luther King naka noonu année 80 yi apartheid bi amoon Afrique du Sud nga xam ne Amérique daf ko d'accordoon Grande-Bretagne d'accord ko ñi étudiants yi génn ba ni yàlla di soppe yëfi fii tamit am nañ ci yaakaar ne yàlla dana soppi yëfi waaw ndax yàlla exposé na Israël ak Amérique ndax bu leen fàtte ne étudiants yi ñaxtu bi ñuy ñaxtu seen université yi ñoom dañoo bokk ci ñi investir ci barab yi nga xam ne ONU ci boppam sax dafa wax ne Israël waru faa dem te tarewul ñu ngi fay tabax ay colonie ci biir Palestine
ay milliards et des milliards de dollars lañ fay investir nga xam ne kon Israël bu leen jàpp ne rek ay juif la wala ay zionistes yu ñëw dëkk déedéet colonisation la Occident ci boppam niñ defoon Amérique mu réussir def ko Australie def ko Canada remplacer ña fa newoon ci lañ ne pour def ko Palestine li ci doy waar nag mooy jamono jooja caméra yi ak téléphone yi amuñu woon tey nag ñëpp a ngi jàkkaarloog lépp moo tax yàlla exposé leen ñaan sama borom tawfiqal étudiants yi tawfiqal ñiy taxaw yëpp xam ngeen ne ñu ngi wax sax ndax duñu issue warrant international warrant against Netanyahu ba ma ngaa salit waaye yooyu yëpp liggéeyu yàlla la waaye terewul ku nekk ci ñun war naa gën a taxaw nag ñu ñaan sama borom libéré Gaza ak Palestine yëpp def jàmm ca Sudan ak dëkk yi am jafe-jafe yëpp ci àdduna bi ci barke yonentu sallallahu alayhi wasallam ni daal lu mu ne rek dafa war a nekk lu ko amal njëriñ nee na wa in imru'un dhahabat saa'atan min umrihi fi ghayri ma xuliqa lahu la jadirun an tatula xasratuhu waa kay nee na nit ku dund nit ku passé lu mat waxtu ci dundam ci loo xam ne bokkutoon ak li tax ñu bind ko nee na ku yeeyoo ak rëccu ak perte gu yàgg nga ko waaw boo bëggee gis koo xam ne rëccoom dana yàgg pertam dana sax seetal ki nga xam ne toog na lu mat waxtu nekk ci lu taxutoon ñu bind ko la ilaha illallah ku nekk ci ñun mën naa laaj boppam tontu boppam ban pourcentage la am ci lii mu teg ca ne wa man jaawaza al arbaina wa lam yaglib xayruhu charrahu falyatajahaz linnaar ku dund sorry to interrupt maghrib jot na New York maghrib ok let me see parce que ñun defe naa ci jàkka ji léegi adhan yes fa ñu may fëgg sax ok ñun waa jot na ñun 10 minutes après azan la ñuy mu ne ku dund ñeent fukki at wala ku ko romb te yiwam notut ayam ne kooku mën na préparer place am safara wal iyaazu billah mu ne nag this piece of advice should suffice the people of knowledge wa fi hadihi nasiha kifayatun li ahli al-ilm xawma ban laabir waaye laaye biir gi nee na doy na képp koo xam ne bokk nga ci ñooñ xam xanaa ñu julli ñëwaat